أبو ما اسمه يعني من قومه دبشيخ دك تمام دبشيخ تيجو كسا من قومه نجي وتجاكر تبدا أبو جس الجين دون نخفوه سجن دي دم دي وتجاكر لكن أمن أمن تنو تنو منو دون لك جقا بوس لك منو دون لك لكن نقول لك شبي يبقون بربي برن منك برن سكر أمنا لسه نجي عم سكر نجي عم لونك أجقا مجنا با تنو دون دل نك مصنو كجاي نك بون بون خلنا دون كجاي لك عارنا مصنو كجاي نك توج تسيلك كل أمول دارا نجوك دارا ko dem ndax nga am na ñi nga xamne mënu dem ndax nga motax ñu ngi febar do nga man ma ni la don to xam nga ni la def ndax sama tanki do na metti man dama bëgg sama doom yi fu ñuy dënd ak fu ñuy yar ma am benn marché fii ñu dënd sama marché pour ñu dënd sama ne bu ñu ñëwee ñëw ñu fekk marché boobu bu ñu defar ñu ngi dënd sama di gees ñu set yi ñu ngi taw sama ma am lu ñu téye seen loxo pour jàkkaar ñaan naa yàlla lu ma dënd man ba ma judd sama ba ma am ko ñaan naa yàlla sama doom yi ñu am kon ñu tam dënd di am njëriñ njëriñ bi bëgg naa sama doom. Je suis dit que je suis un homme.